dafay indi nootaange dafay utiliser article 80 ñoom ñu ne woon article 80 dafa war a tëb pour di noot ay sénégalais kon bi ñu gisee tey Abdou Nguer à saa su ne ñu koy interpeller wala di ko menacer wala di ko wax di ko jéem a xoqatal pour mu noppi wala muy bañ di wax xalaatam loolu dafay nekk injustice ci réew mi te nag réew mi réewum démocratie la bu ñu xeexee démocratie mu dem un pas en avant bëgg delluwaat 100 pas en arrière dafay doy waar loolu ci réew mi parce que man gisuma fu Abdou Nguer waxee lu bon gisuma fu mu waxee ba teg yu wor ma kilifa dafay wax des faits te faits yi ñun ñëpp teg nañ suñu bët parce que vaar yaa ngi est-ce que Abdou Nguer dafa accuser kenn est-ce que Abdou Nguer dafa ne diw moo def lii wala diw moo deful lii te fii gis nañ fi un ministre de la République bu taxaw ne kat un ex ministre bi génn àdduna te ñu koy ñaanal yàlla yërëm ko mu Moustapha Ba mu taxaw ne dañ ko rey te ba léegi kenn woowu ko bi ñu taxawee fan yi passé teg pression ci lañ gis sax laa gis benn information ñu ne woo nañ ko xaw ma ndaw soosu taxaw ne sécurité président dafa menacé wu kon tey gis nañ yeneen kàddu yoo xamante ni mu ngi jéggi dayoo te ñooñu kenn woowu leen parce que dañoo pare wala dañoo fare ci nguur bërki dem gis nañ fi benn ndaw boo xamante ni mu ngi taxaw di saaga suba ak ngoon bu dégg bëccëg moo njëkk saaga le président de la république te tey gis nañ ko mu am intimité ak premier ministre kon tey làkk doom dóor doom daf fi am c'est parce que Abdou Nguer li muy wax arrangé wu leen ñu ne il faut ñu noppiloo ko te tey nag fii kenn mënu fi noppiloo kenn c'est parce que pression am na c'est parce que ñun jug nañu wax amaana buñ ko déggul woon dafay phrase daal di xëddeen comme ni ñeneen ñi nga xamante ni wax nañ fi ay dérives yi gën a grave yi Abdou Nguer wax loolu kese la Abdou Nguer lenn rek la il a été toujours laa wax ñu koy singlé ñu koy topp di ko menacé ay dinañ la tëj dinañ la def lii te nag gis nga li ñuy wax démb ne bilan immatériel nguur bu ko moytuwul su ëllëgee sa kaw lay këpp te fii lu dul yàlla neen la kenn mënu fee napp kenn mënu fee xoqatal kenn mënu fee noppiloo kenn bu ñu jàppee Abdou Nguer bi y a plus de 1000 Abdou Nguer yu nekk ci biti te nag loolu droit moo ñu ko permettre loi moo ñu ko permettre ñun jalgati wu ñu yoon jéggi wu ñu yoon lu ñu yoon may la ñuy def liberté d'expression démb moo ko doon wax démb moo ne woon Macky Sall bàyyi leen ñu wax suñu xalaat léegi nag tey yow nga bëgg salfaañe wala nga bëgg noppiloo nit ñi parce que waxuñu li lay maanaam li lay arrangé yow te yow yaa ngi sa presse amaana am nay site yu fi nekk yoo xamante ni ñoom nee nañu ci moom la ñu far saa su ne ñu ngi xëy di yàq lu mel ni xamee opposition bi démb gis ngeen Simon Faye bi ñu jàpp un éminent journaliste mu am benn mbokk journaliste am boo xam ne ci loxoom la jaar bind benn poste naan Simon Faye bi ñu ko jàppee teg ko ci karo bi xaw ma lan di woowee télé boobu waa Kër Dof yi mais c'est inadmissible yow tey boo nekkee ci réew sa ay ñooñ di xaste di woowee nit dof tey même nit boo leen d'accordul gis-gis sax waroo ko woowee dof mais ngeen jël nit ay naan télé Kër Dof yi di ko ndamoo di woowee nit ñi ay kuruna yu kenn xamul ba pare tey ñoom buñu leen xasee ñoom wala bu ñu leen ko delloowee ñu mer loolu la ñuy woowee ni xasit du xaste gis nga respecter les sénégalais xam ni personne n'est plus sénégalais que l'autre nga far ci pouvoir bi wala nga far ci opposition bi voilà. man d'accorduma ci diffusion de fausses nouvelles mais dama am ci lu may tontu mu ñu naan yéen opposition bi ñi ngeen di yónni pour ñuy dem ci plateau yi ñoom ñëpp bu ñu leen effacé xanaa di ngeen sañ a génn yàlla rek ay effacé yàlla dong mooy effacé moom moo am prérogative bu effacé ndax moo ñu bind te bi ñuy bind tàgguwul kenn moom moo ne yéen jaam yi dem leen ci àdduna te yéen laa gën a fonk yéen jaam yi kon tey bu ñu taxawee naan ñii ñu yónni bu ñu leen effacé fii yàlla dong dul effacé mooy effacé te lu dul yàlla neen la te nag li ñu wax nit ñi ne leen menace taxul ñun ñu ragal menace taxul ñun ñu tëj suñu génn nii menace taxul ñun ñu war a dox lu ñu ak yelleef may parce que ñun ñu respectons la justice woote wuñu désobéissance civile woote wuñu gatsa woote wuñu mortal combat woote wuñu cooti fin ñun nag ku ñuy xaar ci terrain comme moom ni ñu ko waxee terrain bu mu miin ñun miinuñu terrain boobu ñun miinuñu terrain wu saaga miinuñu terrain wu menace xam nga lan lañ bëgg a miin mooy terrain wu suqali rêve askan bi mooy ñu jëmale Sénégal kanam ñun loolu moo tax ñu doon xeex démb kon tey bu ñu bëggee delluwaat ginnaaw ñu ñuy menacé di ñu bëgg a tëjal suñu gémmiñ loolu dañ leen di wax c'est peine perdue parce que démocratie moo ñu ko may ñun lu ñu loi permettre ñun nous respectons la justice nous respectons nos magistrats ñi ngi wax naan am na ñoo xam bu ñu leen jàppee yóbbu leen ci kaso bi wala bu ñu jàkkaarloo juge leen di bàyyi mais évidemment parce que ñun ñoo noppal justice nous tooguñu ñun yareewuñu suñu bàyyi ak suñu yaay yareewuñu déjà avant ñu dugg ci politique ci saaga yareewuñu ko joxeewuñu ko doxeewuñu ko kon ñun nag tey li ñuy conscientiser jeunes yi di leen wax ne bu leen saaga kon ñun bu ñu toogee duñu saaga duñu xase mais on parle des faits te faits yi nag dafa dem bu ndóog saaga te ñoom vaar yi da leen metti
varie encore une fois da leen metti ñoom liñ def nag ba wëlbati ko yaakaar ni loolu saaga la te ma leen di wax ni ngir yàlla dala leen seen xel opposition bi amul jotu yónni kenn li ngeen di wax naan opposition bi nañ génn non opposition bi dafa jotagul ñu génn parce que ñoom defuñu comme yéen bi ngeen nekkee ci opposition bi lu ñor ngeen wax lu ñorul ngeen wax pataas naajo lu ñor ngeen wax ko ñun nag dañuy xaar ba heure ba jot wala opposition bi ñuy wax noonu digaaruwaale ñoom dañuy xaar ba waxtu wax jot ñu génn wax ko bu ñu waree jëf nañu jëf parce que ñooñu ragaluñ te xamante nañ bu baax ni mu ko waxee xamante nañu bu baax fii kenn ragalu fi kenn ku ragal yàpp yàlla la dama ne la nañu bàyyi sénégalais yi ak ku nekk sa gis-gis ñoom dañoo taxaw waat ne nous sommes xawma lan le président sax dafa ne je suis le président de tous les sénégalais ñun nag ci sénégalais lañ ko wala sénégal dafa am deux partis dafa am sénégalais 1 ak sénégalais 2 non dañu wax ni dëgg dama laaj dafa am sénégal 1 ak sénégal 2 saaga yi laa la wax buñ ci génnee woon waa ñoom ñuy wax waa passé boo ci génne woon ñuy saaga wallaay saaga jeex ci réew mi non man je félicite man duma wax ci teew foofu dama ne je parle de l'opposition bi nga xamante ni boycotté nañ je les félicite parce que bu ñu fa demoon tamit lii rek leen fay fekk dagga sante yow fii waxtu bi réew mi toll ngay ñëw di focaliser wu ci ay chroniqueur ak ci ñuy wax seen xalaat ban réew lañ nekk yow réew mi tu nous dis que le pays est en ruine les chiffres sont falsifiés le président nous dit que la marge de manœuvre n'existe quasiment plus ngal la waaye boobu temps ndaw ñi bëgg a am liggéey ndaw ñi nga doon wax ni nguur gi fi nekkoon moo échoué ba tey moo tax mënu leen am liggéey tey yow nga ñëw tu as fait 1 an mënoo ñu indil benn bilan mais nga ñuy menacé mais jusqu'à quand opposition boobu muy wax dama ne si ñëwaat dama ne la ñun on se concentre sur l'opposition bi nga xam ne day teewal askan bi day wax dëgg askan bi te yabuñu askan bi parce que il respecte askan bi du ñu toog fii di wax loo xamante ni ñorul askan bi moo tax ma ne leen ma ne ko da dalal xelam wallahi opposition baa ngi ñëw te heure bu ñu ñëwee pour waxal askan bi dinañ jóg pour wax ak askan bi ci mu ñor mango bi boo fekkee garabu mango te ñorul boo ko xampee ba mel day wex xaat si sa gémmiñ bi mais nag bu mango bi ñoree boo ko lekkee day neex loolu te ñun ci opposition bi la ñuy dox buñ koy woo ci terrain bu ñu koy woo encore une fois yow le premier ministre ñu ngi lay woo ci terrain wu xam-xam ñu ngi lay woo ci terrain wu la suqali mbay mi càmm gi ak pétrole bi nga ne woon Macky Sall manque na ko pipeline yi yóbbu nañ ko ba feeñ na tey nga mun koo développé ba jeunes yi ñu taxañ tey di leen yóbbu ay Qatar ak ay Espagne nga mën a wax ak ñoom xool trouver terrain boo leen di wutelee liggéey looloo gën ci askan bi moo gën ay menaces ak ay noppiloo fii loolu amul jot quoi gis nga man pour man boo nekkee ci réew amoo jot yaakaar naa war nga tal yeneen moom fu muy déggee sax fa lay déggee saaga yi moom mu dul déglu réseaux sociaux moom nee na du déglu réseaux sociaux du déglu seetaan télé du lire journal kon fan lay déggee affaire yi te nee na moom loxoom du jug musul dugg ci ñu jàpp kenn moom moo fi taxaw ne man maay patron justice yow ministre de la justice buñ la nee su ma la nee jàppal diw da ngay jàpp diw ku la ne yow sa poste bi du poste politique da lay nax waaw maa mais yaa xayti dañu bàyyi naxante waaye suñu biir ah gis nga presse bi yéen ay may sax tànk ñu leen ñii di leen nootee wala di leen gis nga li ko wolof Njaay waxee rek nee na bukki bu yabee gaynde ca doxin bala yéen presse bi boo leen booloo woon kenn waxul nag bu kenn far fenn parce que man je suis démocrate presse bu nekk bu la neexee am nga far fenn waaye tey sa mbokk bu ñu ko laalee yéen a war a njëkk a jóg xeexle ko parce que Simon Faye ku ko xamul wala ku ko gisul boo ko déggee xam ne nit koo xamante ne la il est très démocratique fonk réew mi la parce que yàgg nañ koo gis ci réew mi mosuñu ko jàpp ci délit d'opinion wala ay diffusion de fausses nouvelles non kon tey bu ñu demee tey ba 2025 Simon Faye boobu noonu am ki nga xamante ni tey moo nekk premier ministre daan dem seen kër googu di fa def ay intervention ñu leen di bàyyi ñuy wax seen xalaat sénégalais yi di ko jot tey ñu bëgg a acharné wu ci kër googu le problème ce n'est pas Simon Faye le problème c'est des médias parce que des médias arrangé wu leen amaana yi ñuy wax ñu génnee dëgg yi nga xamante ni moom mooy réer instant bi askan bi nga xam ne ñu bëri dañ leen a manipuler instant bi ba xamuñu fu ñuy taxawee parce que nee woon nañ ñu ko doti sax politiciens de 1960 yi dañ leen waroon fusiller tey ñu ñëw seen télé boobu dañu bëgg nëbb askan bi parce que tey bu ñu xëyee di débattre ci jàpp nañ Simon Faye jàpp nañ Pathé jàpp nañ Massamba bu ñuy parce que loolu daf ñuy divertir te boobaa am na leneen lu gën a intéressant li gën a intéressant wax naa leen ko léegi mooy dundinu askan bi nga xamante ni ñu koy naxee chaque jour ñu ngi taxaw fi naan ñu ay kilowattu courant wàññeeku na ma ne lii dëgg ak lii yoon te askan baa ngi xippi di xool ma leen di conseiller ci loolu bilan immatériel xajul ci nguur ku ndóobin rey sa maam nag boo séenee lu ñuul da nga war a daw ba ci dem li ñu doon danoo ci Macky Sall
bu fekkee ni ñoom ñoo koy teg askan bi tey bu subaa bi dal seen kaw bu mu leen bett te nguuru yàlla dong dul jeex te bu koy nangu du leen tàggu.